yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. maa ngi tudd Mansour Niang di maire commune bu Touba Mboul. tey nga amul session de formation ak sous-préfet ngeen di waxtaan ci wàllu foncier ak yu mel noo gisee taxawaay bi. Voilà donc tey ñoo sàkku woon session bi parce que dañuy constater ne souvent surtout ci àll bi dañu am ay litiges ci wàllu suuf rawatina période bi ñu toll nii muy bu ñuy waajal nawet bi. À chaque fois ñu ciy am jafe-jafe suuf ak ñi nga xam ne peut-être day ñëw di soxla ay délibération yu mel noonu donc ñu soxla woon renforcement de capacité jëm ci conseil donc du ma ne ñoom xamuñu ci dara ci wàllu suuf sax si am na lu ñu ci xam mais dañu soxla woon juste benn renforcement de capacité rek pour que ñu gën a am parce que suuf dafa nekk domaine bi nga xam ne conseil municipal bu nekk daf ko war a maîtriser donc daf ci war a am xam-xam bu doy sëkk. te seetlu nañ ne liñ soxla woon ci kii bi sous-préfet wax dëgg ci xam-xamam mën nañu ko defal bari na nag ay cabinet sax yu koy demandé waaye moom wax dëgg yàlla ni ñu gisee mu def ko ci yeneen communes yi vraiment te tamit bu ñu defoon délibération tey ci moom la jëm moo koy approuvé et tout ça donc xam-xamam doo ñi ci sëkk moo tax ñu sàkkoon mu ñëw fii daje conseil yi te njëkkoon nañ ko def daaw ak chef de village yi parce que suuf boo ko dee soxla ci chef de village yi nga war a njëkkee moo tax moom mu njëkke woon ci chef de village yi defal leen benn formation ci gestion du domaine foncier tey nag ñu jël conseil municipal bi saa yi ñëw fi yenn fi ak ñoom ñu partagé ci lu mu xam ci suuf si donc mu nekk lu am solo. léeg-léeg ñu gis ci mairie yi yeeg ci yi mel ay jafe-jafe problème suuf jox nañ ko leen amaat beneen permis loolu yow en tant que maire waa dalul sa commune kan ñoo jàngatee mbir yi. voilà donc loolu na wax dëgg yàlla ñun amaguñu cas yu mel noonu affecté suuf nit wëlbati ko affecté ko keneen wax dëgg amuñu cas boobu dañ koy gis rek ci télé yu mel noonu waaye nag dafa nekk loo xam ne gis bi ñu koy gis ci télé yi wala ñu koy dégg ci yeneen communes yi tax na ñun tamit ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax ba loolu du ñu dal moo tax à tout moment dañ siy waxtaan ak conseil municipal bi ñi nga xam ne tamit am nañ ay suuf dinañ lañ xamal li nekk ci suuf yëpp parce que da ngay gis ñu bëri dañ ñëw naan sama suuf maam et tout ça te loolu c'est révolu donc dañu war a xam texte yi léegi li mu wax ci suuf ba tax na dañ leen ci à tout moment à chaque fois bu ñu demee ci ay conflit de terre yu mel noonu donc bu ñu leen arbitrer ba pare dinañ leen expliquer suuf nu muy doxee ba képp ku teewoon ci jataay ba di nga ci am benn aperçu ba nga xam ne vraiment yi ñuy dégg ci télé beeg yooyu moom du ñu dal quoi. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer.